5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm mu mel ni foofee ca Ndakaaru taw baa nga fay gën a bëri ndox maa ngay gën a wëy di gën a bëri ba sax ma ngay def ay dégâts yu mag foofee ca Ndakaaru ba démb rek moo ci mujj foofee ci Cambérène de benn xale bu ndaw ay atam tollu ci 6 ans rek moo génn di xuus ci ndox ma ba korong ba mas ko boobu ñàkk bakkanam foofee ca Ndakaaru Cambérène de yéen a ngi gis image yi noonu foofee ca Ndakaaru la xewee ab tata boo xam ne da doon jéggi ndox mi nag ba mujjee maanaam daal di commencé nuur ndox ma commencé dugg ci biir oto bi waaye nag yàlla def na ci sutura ba kenn amu ci benn gaañu-gaañu ndax ñëpp dañoo génn waaye nag lii mënoon naa jur jéye ju mag a mag imaginel bu ci ay xale nekkoon wala sax koo xam ne dafa yor doom nekk ci biir oto bi lii nii mën naa jur jéye ju mag a mag lii nag war nañ ci jóg ndax instant bi kat war nañoo weesu fii chaque at rek ndox mi gën a bëri di gën a sonal nit ñi nit yi di gën a jaaxle di gën a tiit ndaxte instant bi am na ñoo xam ne sax bu xëy na ñoom dañuy tiit parce que lañu yaakaar ne bu tawee rek ndox mi mën naa nangu seen kër loolu nag mu nekk loo xam daal war nañ ci jóg ndax instant bi Sénégal kat war naa weesu fii ñu nekk chaque année rek muy gën a métti buñu nee ba yaakaar nag dina saafara rek muy gën a métti Macky Sall li mu liggéey nag dañu wax ne baaxul waaye nag dafa am loo xam ne moo ëpp solo fuuf li mu def bu dee stade baax na bu dee terre baax na bu dee autoroute baax na waaye nag dafa am loo xam ne moo war a jiitu balaa looloo ñëw ndax bu ñu jëloon dañuy def ci stade yi def ko ci terre bi def ko ci autoroute bi bu ñu jëloon loolee lépp def ko ci ndox mi nga xam ne chaque année rek mu gën a bëri ñu wut ci ay canal loolu kon dina mën a tax suñu dund mën a ñoŋ dina tax Sénégal ñu mën a liggéey dina tax Sénégal avancé mais nag chaque fois rek ñi ngi nekk ci ay inondation yu métti yi dafa métti voilà kon mbokk yi wax leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.